mooy la ñu bindoon signé ko ca Moussa waxoon leen su ngeen bëggee ñu ñaan nag da ngeen koy bind. mahma ta'tina bihi min ayatin li bépp kéemtaan boo ñu indil ngir njabar ñu duñ la gëm loo ñu indil duñ la gëm yow. ñoom ñoo waxoon ni kat nañ ko gëm ndaxte bu ñaanee yàlla bu bekkoor bi dañee rek ñu gëm ko Moussa ñaan na waxoon nañ ko bind nañ ko comme signature Moussa nee na yow Firawna arsil ma'i bani Israil yabalal banu Israël ñu ànd ak man ca bu leen buggal qad ji'tuka bil ayati andil naa la ay kéemtaan yu baree bari jóge ci yàlla qad wa'adaka bis salam idha ittaba'ta hudahu wax naa la it di nga am jàmm boo ma toppee yow suñu barkat bi kayfa atrukuhum lak nan laa lay bàyyi ak jaam yi qabla an abniya as-sarh laataa may tabax château bi ma àgg sa yàlla ji ma wax ak moom comme ni ngay waxee ak man lan ursilahum ma'ak xalaatuma laa yónnee sama jaam yu bari Israël faaw rek xanaa sa yàlla ji laaj ma ko su ma waxee ak moom ba pare qad la umani'u fi uluhiyyatihi waaw wedduma ak yàlla umani'u fi risalatihi waaye yow mi yónni laa gëmul amaana sax sa yàlla ji dëgg comme man yàlla wala tasluhu an takuna rasulan yow wono mënoo nekk ab yonent ci sama kanam mënta nekk ñu ngi tàmbalee tur yàlla mi yërëm jaami ci àddina ak alaxira ñu yebal ca ñoom mbënn ma teeñ yaag mbott yaag yépp muy alkaani loolu it di geneen kéemtaan muy kéemtaan guy alagaate allahu akbar waaye teewul dañoo rëy rëylu ñu nekk ay criminels yu mag a mag ay wëyu yu mag a mag yàlla dëggu na ci li muy wax alkande ga ñëw na comme dañ ne woon Moussa ne ñaan na yàlla wàccee dindi bekkoor bi Haamaan weddi ñoom ñëpp ni ko kéemtaan loo ñu indi duñ ko gëm ba ñu xottee fooy ba nag sànni ko ni Moussa gëmuñu ko yàlla yabal na li ñuy wax tuufaan ba muy mbënn ma inondation ba yabal mbott ya yabal deret ja lu ñu bëgg a naan mu nekk deret feebar ba dal ci seen kaw épidémie daal di wàcc seen kaw allahumma inna na'udhu bika min al-jununi wal judami wal baras wa sayyi al-asqam xool leen fii teg na ndox di bëgg a naan ngir mar luy xew allahu akbar amaana ngi noonu day daa mel ni ndox mi day soppeeku ci moom de ndox maa ngay jël beneen couleur ndox maa ngay jël beneen melokaan de allahu akbar waaye mar na mënta bañ a naan ndox ma soppeeku na deret ma ngoog teewul mu naan allahu akbar allahu akbar oh subhanaka ya ilahi allahumma ya qawi xool leen ko mbokk yi mbas ma ñëw na day naan na deret ja ginnaaw ba ndox ma soppeekoo nekk deret lii yëpp si baru mu njibaru Moussa ji la tuskare ñeel ne Firawna kañ lay bàyyi Moussa rek mu continuer muy ragal ñaan yi Moussa di ñaan waaye xanaa daa fàtt xanaa daa fàttewul nag arkaan ak Qaaruun topp na njibar gi ba mu yàq dundu dëkk bi allah mbokk yàlla na yàlla musal ci baras waaw yàlla yàlla musal ci feebar alkande yàlla bu ñëwee rek gis nga loo nekk ne kilifa da lay mujj doye dal toroxal la xam nga ni ku ko fekkoon nam daan taxawee ci Firawna di réere bi ak ni mu mel nii buñ la ko waxee da nga naan kiiri moom de waaye yàlla doolem xajul ci kenn maa ngi noonu alkaange kaa koy commencé laal moom waaye ñu dellu ca waa banu Israël mbokki Moussa yi ñu dellu fa waaye daa mel ni kooku di ñëw seen xóot la ndeysaan mi ngi ànd ak garde rapproché mi nga xam ne dañ koo jege lool ngir nag fas yéene waxtaanu yonent yàlla Moussa wan waxtaan la indil yonent yàlla Moussa yan information la ko jox ak lan la bëgg ci yonent yàlla Moussa moom seen xóot ñu déglu waxtaan yi muy waxtaan ak Seydina Moussa alayhi salaam xam ngeen ni seen xóot mii ku yiw la ku bokk la ku gëm waaye doon nëbb ngëmam Firawna nag waaye mujj na feeñ nag ndax imaan moom bu ko tawxiid toojee rek bu xasee ba déclenché rek amatu fu muy taxaw yow Moussa Haarun ما أصبركما على yéen kenn mën leen a gën a mën a muñ ci Firawna أما يأستما xanaa du ngeen doylu أرسلوا إليكما xanaa ñoom duñ découragé indi nañ ci yéen yónni nañ ay nit ربكما
وعاهدوكما على إخراج قومكما yónnee woon nañ ci yéen pour ngeen ñaan seenu nit ñaan yàlla waaye tamit yebal seen nit ñu génn ñaan pour musiba bi jóge fi لكما ñu leen di pexeel فلا يئستما منهما xanaa ñoom du ngeen فتتخللا تحت جنف الظلام xanaa da ngeen waroon dem ci guddi gi بمن آمن معكما ànd ak ñi leen gëm ñëpp ngeen génn dëkk bi loolu ngeen waroon def rek da ngeen waroon génn dëkk bi nag ndaxte ba tey Firawna bàyyeegul ca mi ngi leen di sàkkal pexe si nga conseil bi leen indil nañu génn balaa Firawna di ñëwaat يقول موسى Moussa nee na مفاتح الغيب عند الله caabi kumpa yi ma nga fa yàlla لا يعلمها إلا هو kenn xamu ko ku dul moom yàlla وما كان لرسول أن يخرج مغاضبا benn yonent amul droit di génn mere aw nitam jëm ci ab dëkk حتى يأذن الله له lu dul yàlla da koo jox ndigal إن نتبع إلا ما ñun daal dañuy topp li yàlla digle rek لكم الله من رسولين صالحين yéen de yéen ñaari yonent yu baax ngeen أتدريان ماذا فعل فرعون ndax xam ngeen li Firawna def لما أحس فرعون بميل الفقراء إلى bi الإيمان bi mu بالله yëgee ni mbooloo mi ñu ñàkk ñi ngi topp seen ginnaaw ginnaaw ba mu ay gisee la yu أرسل bëri إلى أمراء الأقاليم yóbbu na yónnee na kilifa yi يأمرهم بإخراج زينتهم ñu mun leen na ngeen génne seen taare بمواهب génne seen alal ya tiitaru تستخف الناس bu ko وتطهر defee ngeen nit ñi oyof seen فخرجت kanam مواكبهم bu ko defee ñëpp daal di génn مصر وعرضها ñu daal di dem Misra ca guddaay baag يسيرون حولها ñëpp wër leen وينادون يا أهل مصر ñu ngi leen di woo naa leen yéen waa Misra جربوا إله موسى xool leen yàlla yi Moussa وجربوا آلهتكم te ngeen gam-gamle ko ak yàlla seen yàlla أيها الفقراء yéen ñu ñàkk ñi أيها الجياع yéen ñu xiif أيها ñi العرايا yéen ñu ràgg ñi اسألوا إله موسى ñaan طعاما leen yàlla yi Moussa ak lekk اسألوا إله موسى ثيابا ñaan leen yàlla yi Moussa اسألوا ay yére إله موسى شاة ñaan leen yàlla yi Moussa xar bëy لن يعطيكم nag إله موسى شيئا yàlla yi Moussa du مما leen jox سألتموه du leen jox dara ci li ngeen di laaj لكن waaye nag اسألوا أميركم laaj leen seen njiit بآلهتكم lii laaj leen seen yàlla ji Firawna وانظروا xool leen lu mu leen di jox حينئذ kon bu boobaa day يخرج أهل كل بيت على ca la mu ne ca la طريق ca la ñëpp génn nag daal di génn ci الأمير ñu commencé ñaan njiit la mu leen di jox ay yére وطعاما di leen may ak lekk وماشية ak ay jur وأنعام ak ay jur ورفع موسى وهارون أيديهما Moussa ak Haaruna daal di yëkkati seen loxo nag commencé ñaan yàlla ni ko yow yàlla ñu ngi lay ñaan ربنا إنك آتيت yow yaa jox Firawna له زينة وأموالا ak mbokkam mi ay taar ci dundu àdduna ربنا ليضلوا عن السبيل yàlla yaa leen ko jox ngir ñu sànq nit ñi sow ربنا اطمس على أموالهم yàlla nga effacé seen alal ji واشدد على قلوبهم yàlla nga nësaxal seen xol yi فلا يؤمنوا حتى ñii daal duñu gëm mukk lu dul dañu gis kéemtaan yu mag ya ah gis nga dey alal jaa ngi noonu ñuy génne daa mel ni alal seen xor ji la xam ngeen ni Firawna dafa waxoon nit ñi pour jéem a convaincre ñu ñàkk ñi tiitaru seen kanam da leen a waxoon ni leen génne leen seeni alal ak seen lépp ngeen wanewu ci kaw ñu ñàkk ñi bu ko defee ñu laaj leen ñaan leen yàlla yi Moussa ndax dana leen jox dara yàlla Firawna de moom rek lu ngeen ko ñaan mu jox leen ko nit ñi daal di def noonu nag ñëpp ndeysaan daal def noonu Firawna tiitar wane ni kon yàlla Moussa mënta joxe dara waaye ñu xool ñii ñi ngi ñëw ci kër Naafiya nag lal bi la Naafiya tëddoon ci la gaañoo ñii la état yabal pour ñu xool lu fi Naafiya bàyyi ci alal pour ñu jël ko yóbbu ko ndaxte Firawna ni moom noonu nee na moo koy doon أين القائم على القصر؟ ana ki jiite xasr bi wala اكتب bi أيها الكاتب yow bindikat bi bindal أن رئيس مجموعة الحصر ñun والتفتيش la ñu dénk ñi saytu mbiru pale bi لتركة الأمير ci الملكي li fi buur bi bàyyi muy المنتقي Naafiya النافية Naafiya mi nga xam génn ak ñu الذي fi كان bàyyi عما بالجسد bàyyi tex la woon ci yaram للملك الإله ci yàlla ji muy Firawna الجالس على kii nga عرشه. xam ni moo toog tey ci état bi moo toog ci nguur bi تبين لنا leer nañu naññ ni خلو الخزائن من bërëb bi daal الأموال ak تماما trésor yi dara néew fi كما لم يكشف المنقبون comme ni nga xamee ni it ñu عن bind أية أبواب سرية amul benn buntu secret boo أو xamee ni سراديب خلفية bàyyi nañ fa dara أو ci ginnaaw مخابئ أخرى. wala dencuwaay boo dara nekk lépp jël nañ ko أيها القائم yow miy bind إني مضطر يومي إلى تهو. توجيه الاتهام إليك
man nag faaw ma accusé la tuumaal la بتوكيد ثروة مولاك ndax المستقبل li fi kilifa bàyyi na ko waroon sàmm yow kilifa gi حق آمون maa ngi waat ci xaq ci àq yam فإني بريء من هذه man الشؤون. mii ku seet laa jëluma ci dara لقد حضر الأمير سنحوت seen xut daal moo fi ñëw بعد وفاة مولاي bi نافع bi naafiyaa gaañu وأفهمني أنه الوارث الوحيد mu ni moom mooy doon alal ji واستولى على جميع mu daal di jël الأموال alal jépp وجرد القصر من pale bi كل yëpp غال mu jël li وثمين fi ñi fi nekk lépp bàyyi fi dara حتى حلية الباب même li ñu defoon ci bunt bi sax lépp dindi na ko وكان معه صائغ am na nag ku ko daan يقص له الذهب والفضة ki am na ku mu àndaloon moo doon jël alal yi fi desoon na ko xanaa xamoo ni أن نافيا عم فرعون naafiyaa bàyyi taxu Firawna la كما أنه عم سنحوت comme ni mu nekk si bàyyi وأن taxu seen فرعون الإله Firawna yàlla ji nag moom هو وحده الوارث moom لكل dong من يموت moo war a doon من képp ku fi dee أقرباء جسده ci ñi ko المقدس jigee ci wàllu deret moom moo war a doon أن لي أن أعلم ذلك man xaw ma loolu xaw وكيف ma أكذب الأمير man léegi sama njiit loolu muy sinoon nan laa koy فيما weddee قاله لي بل كيف أتصدى له أو nan laa koy nan laa ko mënoon a tere loolu muy def mun ma ko woon أيها tere الكاتب yow bindkat bi أثبت ما سمعت li nga dégg saxal ko bind ko neel ko naafiya seen xut moo jël lépp استجاب الله لك ولأخيك يا موسى yàlla nangul na la yàgg sa دعوتما mag على فرعون وملئه Firawna أموالهم ak seen alal ja والشد على قلوبهم seen alal jëpp yàlla jël na ko takk na seen xol ya nërmeel na leen أوحى الله إليهما ذلك yàlla xamal na leen ko قد أجيبت دعوة yàlla dana leen seen ñaan gi ngeen doon ñaan nangu naa ko ولا kon tegu leen ci yoon تتبعان سبيل tegu leen ci yoonu ca bu leen الذين لا topp يعلمون. yoonu ñi nga xam ne xamuñu cey kon ñaan nga nangu ما أعظم قدرة الله kàttan yàlla dara gënu kaa وما mag أعظم صنعه yi fi yàlla kenn كانت أوامر فرعون لأمراء الأقاليم ورجال الدولة Firawna kilifa yi moo leen daan أن yebal يخرجوا في زينتهم pour ñu génne وأموالهم seen taar yi génne seen وأن alal يبذلوا منها ñu wane ko للدهماء والعامة ñi nga xam ne amuñu dara وإذا بالأوامر waaye ndigal yooyu nag يتحول من النقيض daa إلى mujj nag wëlbati ku nekk leneen فيأمر فرعون ملأه Firawna mi ngi digal am برفع mbooloo زينتهم ci وإخفاء أموالهم ñu dencaat seen alal yooyu وكف أيديهم ñu téye seen عن loxo إعطاء الدهماء والعامة ci bañ a jox dara ñi nga xam ne dañoo kii buñ joxati إن وراء هذا التحول إلى سرا su secret loolu wëlbati googu secret nga ci ndax Firawna ak Haamaan dañoo ragal ci seen alal jooju ak إن ñàkk خروج أهل الدولة في ñi génn الزينة ci état bi والأموال أظهر التفاوت الشاسع الرهيب dafa am ak بين xëccoo gu dox seen ثروتهم diggante وغناهم وبين فقر العامة وبؤسهم فخشي فرعون حسد النفوس musiba del seen kaw وتألبها Firawna عليه وعلى ragal ca ملئه. loola nag ci tànge jàpp هذا منطق الذين لا يعلمون إلا loolu waxu ظاهرا من ñi nga الحياة ñi xam الدنيا. ñi nga xam ne xamuñu dara ci loolu ci àdduna lu tuut وما ñooñu la أمر koy wax فرعون بإخفاء الأموال Firawna ndek ورفع bu ngeen xamee lam الزينة doon من nëbbu alal ji ak lam doon البيوت feeñal والمواقع. alal ja ak taar ba إلا أول الطمس الذي دعا loolu mooy به alkaande gu موسى njëkk gi nga xam ni moom la yàlla wàcce allahu akbar alal jooju ñu doon génne di ko wane tiitaru loolu mooy premier alkaande gi mbokk yi yaay Moussa ngi noonu yu kaabit nekk ci wàccaayu génn àdduna ndeysaan ñu xool nag yan dénkaane lay joxe lan lay dénk njabootam gi mu fi bàyyi mooy usratul imaniya ca Seydina Moussa jiitu ca ndax njaboot day ñaar la njabootug deret ak njabootug leer ñi nga bokkal pas-pas ngëm-ngëm gëm yàlla nekk ci tawxiid di jaamu yàlla ñooñu njabootug leer lañu njabootug deret nag mooy ñi nga jur say doomi bopp kon njaboot gi fi teew yépp tey njabootug soxna su tedd si tëdd la muy kaabi di yaay Moussa nekk ci xaalatul ixtidaar mel ni ku nekk ci sukuraat waaye borom leer googu di ñëw mooy yonent yàlla Moussa fas yéene nag tàggatoog yaayam ci ay kàddoom yooyu mujj na ndeysaan waaye yaay ja ngay jéem a jóg waaye mënu ko ki toog ci wet gi ke te ndejoor mooy magu Moussa di Mariam ki toog ci càmmoñ di soxnaam Moussa هارون Moussa yaak Haarun ابني sama ñaari doom yi أراني gis ngeen ma dey أراني احتضر gis ngeen ma ni maa ngi sukuraat والآن waaye léegi nag ألقى الله فإذا خرجتما
su ngeen génnee day بني إسرائيل nee na damay génn àdduna waaye su ngeen dajeeg waa bani Israël ci Misra فاحملاني na ngeen ma yóbbaale معكما ma ànd ak yéen وادفناني na ngeen ma denc nag da ngeen ma suul الأرض المقدسة li yóbbu leen ma ca suuf su sell sa ngeen denc ma fa fu ngeen jëm rek jëme leen ma fa yóbbu leen ma suuf ngeen denc ma fa أهوذا موسى يناجيك Moussa ngi nii di wax ak yow يقول يا أماه nee na yaay booy أينما نكن fu ñu nekk rek يأتي بنا الله جميعا yàlla danañu dikkal ñun ñëpp cay والأرض لله suuf si suuf sépp yàllaay borom يرثها ومن عليها ku nekk ca kaw suuf ak suuf sa yàlla dana la jël suuf sa yàllaay doonu lépp أريد أن أبعث معكما damaa bëgg bu ñu may dekkal leen yéen ñii مع أبائي samay baay ñu dekkal ma ak ñoom في حضن إبراهيم ci suufu peggu Ibrahim ndeysaan cay xol yëpp fees na mbokk yi umaahu afraxul wujudi tajammaat li yakunu iidul kawni min magnaaki wa taqabbali xubbal xulubi hadiyatan fala taalama ahdaytikana man maay xuur jëkkëru Mariam أوعيت ما قال ابنك هارون ndax dégg nga li sa doom joo Haarun يقول يا أماه nee na yaay booy يوم القيامة bis penc day يجمع الله أجسادنا yàlla dina dajale suñu yaram من الهباء والذر li nga xam ne dafa nekkoon ay poussière yëpp yàlla dajale waat ومن حواصل الطير ak li nga xam ba ci nekk nañ sax bi ci وأجواف السباع picc yeeg ba ci ndegment ومسارب الحيتان ak li nga xam ne sax jën yi lekkoon nañ ko يا أماه yow saa yaay الجسد مطية الروح jëmm mooy waruwaayu bakken ruux فإذا مات المؤمن su jullit bi deewee ورأى منزلته من الجنة mu gis bërëbam ca aljanna فرح بلقاء ربه day kontaan ci dajeeg yàlla yàkkamti وترك جسده mu bàyyi fi yaramam bi الدنيا وأهلها bàyyee ko àdduna ak waa àdduna فكل ما هو من التراب lépp lu jóge ci suuf rek فإلى التراب يا ci suuf lay dellu yaay booy subhaanaka ya ilahi allahu akbar amintu gëm naa آمنت بالله amantu billah allahu akbar loolu mooy laa ilaha illa allah amantu billah mooy gëm naa yàlla kon soxna si deena ci tawxiid na ca baayam ja ak maamam ya deewe woon amantu billah la mujjee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah daxala aljanna ku fexe ba sa kàddu gu mujj ci sa dund nekk laa ilaha illa allah nga dugg àjjana yàlla nga ko yàlla may mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla yàlla may ñu deewaale iman wala tamutunna illa wa antum muslimun yàlla subhanahu wa taala ne la ngal la waay góor leen boobu kenn dee lu dul bi ngay dee da ngaa jébal sa bopp yàlla yàlla ñu yàlla may tawxiid yàlla ñu jëlee tawxiid ay waay saa yaay deena waay Mariam ay waay saa yaay deena waay cay allahu akbar ma hu afrahul wujudi tajammaat yakunu aydul kawni min magnaaki taqab gis nga lëndëm na waaye leer ga man ko tiim ba tey nangoogu la dem يا مريم yow Mariam ki mooy borom këru Mariam امسكي لموسى noppil déglul Moussa bu يقول baax لك Moussa nee na لا تصيحي bul yuuxu ولا تقولي إلا خيرا bul wax lu dul lu baax فإنها تعذب بها ndaxte sarangooñ yi dañ koy mbugale sa yaay ji boo jooyee لا يباح لك kon daganul ci yow إلا بكاء حزن lu dul ngay jooy njàqare waaye bu أو kenn di ànd دعاء رحمة waaye jooy yërmande loolu rek lañ la may ci sharia islamiya إنا waaye لله waxal ni ci yàlla lañ di jóge وإنا woon إليه راجعون yàlla moo ñu moom ca ci yàlla la ñuy dellu baat boobu la ñuy wax قولي neel yow Mariam إنا لله inna lillahi وإنا إليه راجعون wa inna ilayhi rajiun أين موسى؟ allahu akbar déglu am na lu xew de am na ku ñëw de kii daa mel ni fitna la indi de am na ku ñëw de xool leen ko kooku kan fekk Haamaan la le grand dictateur أنت ذا يا موسى Moussa dama ni ndax yaa nekk جئت nii الليلة لأحسم أمرك بنفسي damaa ñëw lijjanti say dossier tey am na xeer wu jógee ci asamaan wàcc ci kaw allahu akbar dani ko maa ñëw tey pour lijjanti la yow Moussa rek am xeer wu jógee ci kaw rek dal ci kaw tiit nga de هذا مكان مخوف fii moom bërëb bi ko fi dugg fii bërëb bu ñu ragaleel تقتلني بسحرك sa xeer nga ma bëgg a dóor ma dee اخرج إلي لأكلمك boo dee góor génnal
boo dee góor génn rek ma jàkkaarloog yow seet tët ah ma ngoog de Moussa génn fekk ko aywa jeex na waaw góor kay bu la wooyee ci xeex moom ah te nga yor dëkk xoolal stratégie booy jàkkaarloog moom rek xama neen daa ñëw pour lijjanti Moussa yow Moussa dama ni inna tatayarna bika wa biman ma'ak gaafal nañ la yàgg ñi nga àndal ay gaafi neen bi ala bab fir'aun sa sikk sàkk yàgg na ci buntu Firawna wastamalta fi biladina min surur sihrik sa mbonte gi njibar gi yàq nga lu bari ci fexe nga ba jël suñuy ndoom waaye Firawna nag la yuridu an yutliqa ma'aka qawmak bëggu laa bàyyeeg sa nit say jaamam lañ musakharina fi ardihi ñoom ñëpp moo leen ay jaamam lañ moo leen moom xam nañ bu baax annaka arsalta tuwa'iduhum ala at-tajammu ladayk dégg na ni woo nga leen pour nga ñu dajaloo ci yow nga doon ànd ak ñoom waaye maa ngi lay xamal ni haddathatka nafsuka bi hada sa bakken moo la may loolu fa inna junudana ala sunu soldaar yi pare nañ bu yàgg ñu ngi daw topp seen ginnaaw heure bu ngeen dem wala bëccëg ñu topp leen lagg leen pare nañ bu yàgg fu ngeen dem ñu topp leen ragbatul malik bu doon bëgg bi nafsi kon man du ma ñëw ngir ma lijjanti say mbir moytu loola أيها الوزير الأعظم yow ministre bu màgg bi إنما يريد موسى Moussa li mu bëgg أن leen la يحتفل مع قومه daa bëgg dem feetu ji rek feetu aw ak feet boo xam ne ñun ñoo ko moom nga xam ne dañ ciy jigeel suñu teraanga di ko jox yàlla ban feet yéen ngeen am ما علمنا لكم طقوسا ولا ñun xamaluñ leen ay tama xamaluñ leen dara أعيادنا suñuy feet هي daal أعياد عبيدنا mooy suñu seetu jaam yi ca ñun ñoo أيها yéen moom ñëpp الوزير الأكبر yow ministre bu tedd bi لقد جاءنا موسى بأمر ربه Moussa mbiru yàlla la ñu andi ليحيي فينا ما أماتته li dee العقول woon ci njaam bi mu وذكرنا بأعياد mu آبائنا fàttali ñu suñuy feeti maam nag وما هي yan feet la 3 أعياد ñetti feet lañ am عيد feet goo xam يوم ni نجى الله إبراهيم من ci la النيران yàlla muccaloon Ibrahima ca safara sa وعيد ak feet goo xam ni يوم وقف إبراهيم على جبل الله ca Ibrahima taxaw ci montagne ba وعيد ak feet goo يوم xam ni نفطر بعد صومنا bu ñu dogee ba pare فأي عيد bu ñu wooree ba pare الذي bay dog تريدون الخروج فيه léegi ban ci ñetti feet ngeen bëgg a génn وتذبحون فيه ngeen dajaloo هو fa عيدنا الأكبر mooy suñu feet gu mag gi rek نذبح فيه الأضحيات ci la ñuy rey suñu tabaski muy tabaski هو يوم واحد loolu benn bis dong la 3 أيام déedéet ñetti fan la de نرتبط بمناسك الحج dañuy jëkk ci yéen programme aj gi حج yéen fu ngeen di aje yéen ديننا sunu diine ji daal ودين إبراهيم mooy diine maam Ibrahima وحجنا هو sunu aj it mooy ajug Ibrahima alayhi salaam كان يقف في مثل هذه Ibrahima da daan الأيام taxaw على ci fan yu جبل mel الله noonu ci montagne wu kawe wax ثم يطوف بالبيت muy الحرام wër Kaaba ga nag di def ثم tawaaf يعود إلى البرية في mu delluwaat القيام ca àll ba 3 أيام ñetti fan toog nekk fa nag هي أيام ذبح mooy bis ba ñu rey tabaski وإطعام leela ñam وذكر لله di tudd تعالى yàlla subhanahu wa taala فهذا loolu daal هو العيد الذي نريد الخروج feet boobu ci lañ bëgg a dem léegi nii fa lañ bëgg a ما feet أصبرني عليكم yéen mënuma leen a muñ yéen neexu leen ma أيها الوزير الأكبر yow ministre bu mag bi هل أذنت لنا بالخروج ndax jox nga ñu ndigal ñu génn dem ci suñu feet yi أيام ñetti fan في rek البرية؟ dem ca àll ba feetu ji خرجوا génn leen bu ngeen ko mënee خرجوا عليكم الهلاك yàlla ngeen dee leen yéen ñëpp génn leen wala ma la wax leer na waaw nañ leen dem ñun fu ngeen génn rek ñu topp leen kon ñetti fan lañu war a dem feetu ji wax na ko feet ga ñëw ñetti fan yi bu njëkk ba mooy ba yàlla muccilee أخيرا أذنت إبراهيم. لموسى ومن معه من العبيد léegi da nga leen mujj jox ndigal Moussa أن ak jaam يخرجوا إلى البرية ñu dem ca 3 joor ga هكذا أمرتني يا بكر هامون ah yow doomu xaamu ji loolu nga ma digaloon nag ma digal may nga leen feet ماذا ndigal رأيت feet عند موسى حين léegi ذهب؟ Moussa loo gis ci moom bi nga dem عبيدا say jaam daal laa fi gis yu toroxlu مرتفين حول ñëpp رجل wër ko ab njibarkat mu ñu wër ko rek loolu laa gis say jaam لو la أذنت لي بقتله soo ma joxoon ndigal ma rey leen reyaale ما Moussa عدوا قطيع من الغنم lu dul ay jur لا rek حول لهم ولا قوة kon lépp laa leen لا def لا kon bu rey déedéet اصطيادهم وهم يفرون ah bu leen أمعنوا في إذلالهم وتعذيبهم
bàyyi leen ñu mbugal leen rek yéen bu leen def dara moom bëggul ku laal Moussa ndax ñemewul moom Firawna أريد أن أستفزهم في الأرض dama leen a bëgg a bàyyi ñun dem ci ثم biir suuf si rek أطردهم ma dàq leen nag ma topp leen seen ginnaaw loolu daal laa bëgg bàyyi ma toppal leen sama bopp rek waaye Moussa moom bu ko laal جنودنا في الجنوب sunuy soldaar ña nga ca penk ña nga ca soow ba ña ngay jaare ca Nil jaar ci ay gaal dañuy jaar Fonk بلاد الزند jaar Zinde أعدادا هائلة préparation bu mag jaam yépp yu ñuul yi fa lañ nekk foofu lañ leen di jëlee أرسل في المدائن kon حشرين yónneel ca dëkk ya ñu leen di dajale ñoom ñëpp يجمع الجنود nañ dajale soldaar